bismillah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. nañu jël ñaan bi ñuy wax balaa ñoo lekk. dañuy wax bismillah ak turu yàlla. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di tàmbalee lekk dafa war a wax bismillah. lu tax mu war a wax bismillah. yàlla moo defar suuf si ngir jox ñu lépp lu ñu soxla. mu wàccee taw bi génnee naaj bi defar suuf si ba nga xam ni dinañ ci mën a am ñam yi mel ni yàpp ak meew ci mala yu yàlla sàq lay jóge. moo ñu jox yaram bu mucc ayib, ay loxo ngir lekk, bët ngir xool, bakkan ngir xencu, bëñ ngir yëy, làmmiñ ngir ñam ak biir ngir reesal. kon du rafet wala dina ñaaw lool suñu waxul turam balaa ñoo lekk ak bu ñu waxul alhamdulillah suñu lekkee ba pare. yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen di tàmbalee lekk na wax bismillah. bu ko fàttee wax ca njëlbeen ba na wax bu boobaa bismillahi fii awwalihi wa aaxirihi. lan la lii di tekki? bismillah ak turu yàlla. bismillah ak turu yàlla. fii mooy ci awwalihi ci njëlbeenam maanaam ba may tàmbalee lekk. awwal mooy njëlbeen wala bu njëkk. pluriel awwal mooy awwaluuna wala awwaliina ñu njëkk ñi. wa aaxirihi ak ci jeexitalam. aaxir mooy jeexital wala mujj. pluriel aaxir mooy aaxiruuna wala aaxiriin mbir bu mujj bi, nit yuy mujj wala xew-xew yuy mujj. baat bi feeñ na 40 yoon ci alxuraan. kon bismillahi fii awwalihi wa aaxirihi ak tur yàlla ci njëlbeenam ak ci jeexitalam. bataaxal bi fii yow yàlla lépp lu ma lekk ba tey jii ci sa tur laa ko lekkee te lépp lu may lekk ëllëg ci sa tur lay doon tamit. ñëw leen xool understandquran.com ngir jàng alxuraan, jàng tajwid ak dégg alxuraan ak jàng benn ak benn. jazakumullahu xayr wassalaamu aleykum.